asalaamaaleykum mbokki internet RTV Dakar ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di am kontaante bu baax a baax mbokk yi ñu àndaloo déglu kàddu Cheikh Bara Ndiaye mi nga xamante ne si ku nekk xam na ko ci sos ak tuuma ak manipulation te ñu ñëwaat. léegi bu dee ñi ci des mooy sàmm sa kallu ñooñu moom man mënuma leen a mënu man maanaam ci saahir nii maanaam mën naa leen analyse waaye man baatin maa rek dafa am lu ma lay wax mooy yow nooy coaliser ak ku tal na sëñ Moustapha Sy nee nga sa coalition la bokk sëriñ bi ñun bañ àndeek moom coalition mitin sax ñëwal nañu ñëw na fu ne defal ñu ci lu ne capitaine def ci lu ne yàlla daat ciy def barke ñu am 80 député lu musta am yow nga ñëwaat ne yow ak sëñ Moustapha yéen a ànd te yow sëñ Moustapha mënoo koo cee waxloo mënoo ko cee binduloo gisoo ci benn njabootam yi ci ñu xam ah mu ne tekk man de damaa xam sëñ Moustapha xam ne tekkam bu dul woon gàcce ay ñëw du maanaam du demee noonu man de laa wax man wallaahi balaa ma cee wax waxu saayir yi maam tekki sëñ Moustapha jooju damaa jàpp ne maanaam gàcce ñoom dañoo jëm ci kaw gàcce. jërë ngeen jëf mbokk yi ñoo ko déggandoo kàddu yi nga xamante ne si Cheikh Bara Ndiaye yëkkati na ko kàddu yu mel ni nag ñun nañ ko ci moom ndax ku mën a dem taxaw ni diw de liñ koy tuumal moo ko def mais dinaa ko dem laayal ko ci défendre ko ci plateau yi ba ñu xam ne maa mën a laay maa mën a wax kon kooku ku ne xam na ni waxam manipulation la ak affaire naafeq moom lay ci lay dund kàddu yi mu yëkkati nag ku ko dégg xam ni kàddu naafeq la ak jaxase ndax xam na ne élection yi suba la mu ne dinaa wax kàddu yi pour jaxase xel ñu baree bare mais du jàll li nga wax ni Serigne Moustapha Sy tekkam ak capitaine ba egg nga sax ba ne gisoo benn maanaam ku jege puis gisoo kenn koo xamante ne si jege na sëriñ bi wala yaa ngi ci parti bi ku am solo ko ñuy gis ci terrain bi man na la loolu waxoo dëgg parce que image bi ma lay tegal ni rek mën na la firndeel ni loolu du dëgg bàyyi leen di jaxase xelu nit ñi Cheikh Bara Ndiaye nag ku ko xam ko ci manipulation xam ko ci wax lu dëgg ak sos nee nga xam nga Serigne Moustapha Sy mais dama lay wax ni ne yow sa xam bi nga xam Serigne Moustapha Sy des na ndax Serigne Moustapha Sy ku ko xamoo ko ci toog fu nekk di wax wala muy bind di publier loolu ku xam Serigne Moustapha Sy xam nga ni doxewut noonu te ku waxal yàlla xam ni pur élection yii nga xamante ne si génn nañ ci campagne yi démb taxawaay bi ñu am ci terrain bi néew na ku ko am ci terrain bi ndax ñoom du ñu ay tappalekat comme ni ma ko waxee woon du ñu joxe bopp rocc làmmiñ Serigne Moustapha du waxantu du camoufler du joxe bopp rocc làmmiñ lépp lu muy wax lu mu gëm la lépp lu muy wax lu mu xamante ne si loolu lay jëfee la yéen nag da ngeen a jàpp ni nit lépp nga xamante ne si rek war nga koo am rek sa jaxase ak manipuler ak fen ak sos moo la koy may Serigne Moustapha Sy ci sàmm sa kàddu la bokk Cheikh Tidiane ñun mu yabal ku nekk gis na ko mu ànd ak ñi nga xamante ne si mooy coalition sàmm sa kàddu di def campagne bu am solo liggéey bu am solo Cheikh Ahmed Tidiane Youm du def wala mu wax wala mu jëfee loo xamante ne si Serigne Moustapha Sy santut ko bàyyi leen jaxase xelu doomu aadama yi Cheikh Bara Ndiaye li nga wax encore une fois du dëgg pur mi ngi ci coalition sàmm sa kàddu ma leen di wax ne rek yéen ñi nga xamante ne si comme suba la élection yi yéen a am yéene wateel sàmm sa kàddu mu ñëpp mobilisé wu dem wateel bulletin bii di sàmm sa kàddu ci yenn département yi am na intercoalition sàmm sa kàddu takku wàllu ak jàmm ak njëriñ département bu nekk rek wala gox bu nekk kañ fa investir nga xamante ne si mooy intercoalition bi wala muy sàmm sa kàddu moo xam ngir dem wateel ji ko ndax kat réew mi soxla na opposition bi am majorité fee ci assemblée nationale mbokk yi ngeen bàyyi xel ci genre Bara Ndiaye yii am na ñoo xamante ne sax souvent boo defee vidéo yi dañuy wax kii jëru tontu kii déedéet doonte ñaari nit ñoo lay seetaan wala ñetti nit nga def vidéo ñaar ñooñu seetaan la xam ni kii day manipuler parce que période bi mu ko def la période bi mu waxee wax ji la am na ñoo xamante ne si tey ñu xamul bu baax mën na jàpp ni kii kat li mu wax xel tee na ci wala waaye li ngay wax dara du ci dëgg ci commencement ba fin Serigne Moustapha Sy mu ngi ci coalition sàmm sa kàddu 100% ay njabootam ñi ngi ci coalition bi 100% Serigne Moustapha Sy njabootam li mu leen wax la ñuy def du ñu wuutee ak ay kàddoom liggéey bi nga xamante ne si sant na leen ko ci terrain bi def nañ ci seen kéemtulaay kàttan ba ku nekk gis na taxawaay bi nga xamante ne si pur taxaw nañ ko ku nekk gis na pur seen engagement comme d'habitude ñoom loolu la ñu xamuñu ay tappale xamuñu ay defantu xamuñu ay waxantu lu ñuy wax day leer lu ñuy def day leer seen jëf day leer te pur nag
du ñu parti boo xamante ne si da ngeen di manipuler di dugg fii di génn fii di wax wala nga wax loolu lu bëggut a wax wala nga def loolu lu bëggut a def sa affaire yooyu ngay def na nga ko yemale foofu ci sa bopp mais bu ko jëmale waa PUR duñ ay tappalekat duñ ay nekk di calcul di dugal di génnee seen affaire yooyu ngeen xam ne moom ngeen tàmm moom ngeen miin nit nag booy ànd ak moom nga dem ba àndatu leen bul taxaw di ko fenal wala di ko sosol pour jëmale ko ci sa bopp démb ànd ngeen liggéey ngeen ba yàlla def ci lan cay def alhamdulilah tey àndu leen dem leen ngeen liggéey seen liggéey lu leen yàlla may ngeen xam li leen yàlla may ngeen jël bàyyi ñi nga xamante ne si tim ña ngay liggéey seen liggéey ñu liggéey lu leen yàlla may ñu xam ni loolu leen yàlla may moo gën di wër di tuumaal gor di sosal gor ak di fenal gor di li nga xamante ne si phénomène bu bon la bu xew ci réew mi ba léegi da ngay gis sax nit di wax yow boo gëm sax kiy wax ndax réew mi fen bi ak manipulation bi nu mu demee ba gañe ko yàlla ñu yàlla dimbali suturaal ñu waaye réew mi ñu gis xaw ma fu mu jëm ndax ci ay kilifa yoo xam ne seen i kàddu saa yi bu ñu ko yëkkatee lu ci ëpp du doon dëgg kilifa yoo xamante ne si heure bu ñu waxee ñu ngi wax pour manipuler pour yàq xelu nit ñi loolu nag dafa ñaaw te xewutoon ci réew mi mais dañoo gis phénomène boobu tey jii mu dem ba occupé réew mi nga xamante ne si tey jii pour nga am crédibilité ci wax sax dafa jafe ñu ngi jéggalu ñëpp di lay wax ni ngeen gën a mobiliser wu te kaddu yi nga xam ne Cheikh Bara Ndiaye yëkkati na ko jëmale ko ci kilifa gi di Cheikh Seydi Mouhamadou Moussa Fassi di président parti PUR du dëgg Cheikh Bara Ndiaye waxul dëgg ñu ngi jéggalu ñëpp di wax ni ngeen gën di wéy di abonné rek te it ngeen partage vidéo bi ndax genre wax yii ëpp na toog naan jërut tontu jërë ngeen jëf. galak diaspora bi asalaamaaleykum sëriñ Omar Fall waaw sëriñ Omar Fall di ku yàlla baaxal mu géeju lool ci wàllu asraar ak ñaan moo xam kurus ba ci wàllu bind di joxe ay sangat yu yéeme lool moom sëriñ Omar Fall yéen bëgg sixaara jokkool ak sëriñ Omar Fall yéen bëgg cangat ci wàllu ubbeeku ak muslaay ba ci protection bayri ak cat ba ci yéeme am faru rab jigéen bu bëgg borom kër mu jafe ko lool ba ci góor gi bëgg soxna mu tëkko lool gaaw leen seeti Serigne Omar Fall ba ci ki bëgg tukki te am jafe-jafe ba ci yow mi li jënti wàllum këyit kii wut liggéey mu jafe ko ba ci yow mi am tawat bu la jaaxal lool ki am aaji bëgg ku ko ñaanal wala ku la defal xalwa gaawal jokkoo ak Serigne Omar Fall ba ci wàllu gàllaaj am na ay gàllaaj yu àdduna bi yépp di wër ak ay ndomb yu yéeme lool jaaru Serigne Omar Fall doo ko gis feneen ak yii garab di dox ci wàllu faiblesse sexuelle maanaam góor gu néew kàttan ci wàllu sëy moom Serigne Omar Fall di ko yàlla baaxal mu géeju lool ci xam-xamu asraar gaaw leen jokkoo ak moom génn ci xat-xat yi ngeen ne ak seeni njàqare seeti leen ko gaaw nattal seen dund téléphone am di 78 566 35 79 ma bamtuwaat numéro Serigne Omar Fall 78 566 35 79 ak Serigne Omar Fall seeni jaaxle jeex na seeti leen ko gaaw cangat ci wàllu ubbeeku muslaay ak protection bay rek cat ba ci yow mi am faru rab jigéen bu bëgg borom kër mu jafe gaawal seeti Serigne Omar Fall góor bu bëgg soxna tufum làmb mu dëgër gaawal seeti Serigne Omar Fall ba ci ki bëgg tukki mu jafe ko wàllum kayit jafe la lool ba ci kiy wut liggéey te fu mu jug lu ñu ne ko du fii seetil Serigne Omar Fall te wut bu la jaaxal yéen bëgg ku la dugal xalwa gàllaaj ndombo ba ci jaaroo ci Serigne Omar Fall lam ci yor doo ko gis fenn ma bamtu ko numéro mooy 78 566 35 79 Serigne Omar Fall seen njàqare jeex na